bonjour salaamaaleykum sama gars yi maa leen nuyu bu baax a baax di leen dalal ak jàmm di leen wax soyez bienvenue fii si Nourou Business gis ngeen que ni am na arrière plan waaye itam am na li nga xam ne mooy deux réflecteurs ak li nga xamante ni moom mooy deux softbox ak lépp loo xam ne gis ngeen ko si image yi ngeen gis que ni photographe boo xamante ni nee na moom day photo te am na studio waaye amagul budget bu doy pour def li nga xamante ni moom mooy décoration studio ñun waa Nourou Business. dina ko jaayee 135 000 ba pare defal leen ko livraison gratuite mais defal naa ko yow mi nga xam ne da ngay jënd di jaayaat ñun dañ la koy jaay si prix bu xéwale ba pare ba léegi da ngay am livraison gratuite mais képp koo xam ne day jënd di jaayaat à part 3 jëm kaw la ñuy jaay li nga xam ne moom mooy prix en gros ñu la koy jaay li nga xamante ni moom mooy 110 000 francs rek yow nag bu la neexee nga jaay lépp lu la sopp duñu la proposer benn prix 115 000 francs ñu defal la livraison gratuite fii si Nourou Business nga xay amee waaye à part 3 la ñuy jaay li nga xam ne moom mooy prix en gros léegi nag dañuy dem ci compte li nga xamante ne moom mooy produit yi ñu xool lan ak lan lañ am suñu biir li nga xamante ne moom mooy sac bi nga xamante ni daanaka boo leen gisee ku ko téye da nga naan deful dara ñu dem xool suñu matériel par exemple boo leen gisee li nga xamante ni moom laa téye nii micro yi ñu leen expliqué woon sànq la muy micro yoo xamante gis ngeen son bu neex a neex lay joxe bu nekkoon lekk daal xam naa doo leen ko fi fekk donc mu ngi noonu yow mi nga xamante ni da ngay faral di def créateur de contenu micro yi dina baax si yow bu baax a baax waaye yow mi nga xam ne ngay def li nga xam ne moom mooy ay émission wala ngay def ay voix off comme ni la koy faral sànq déglul micro la yoo xam ne boo ko utiliser daanaka doo wax dara day dem si ordinateur mais en même temps day dem si li nga xamante ne moom mooy Android comme ni ngeen gisee nii Android laa yor waaye en même temps bi day dem si iPhone sans dépasse si adaptateur boo yor pour mu mën a adapté wu ak téléphone bi nga yor maanaam ku xeblu sa noos kenn dàqulu noos léegi ñu dem xool li nga xamante ne moom lañ jot a am fii si Nourou Business toppaat yi mel ni genre prosol xam naa ñu bëri dañ ko jàppee prosol comme buy taw nga kii ko doye wuñ ko loolu li ñu koy doyee mooy comme ni ngeen gisee studio photographe bi yi ngeen gis émission bi donc lii loolu la ñuy jëriñ mais 4 lay àndal boo xoolee am na 2 yu blanc bii nii ngeen di gis mu nekk biir emballage bi moo nekk nii si kaw en même temps ñaari yu noir yi ngeen di gis noonu si affiche bi en même temps ci vidéo bi moo nekk 2 yu ñu tee mais doyul foofu suñ ko tegee dañ leen di indi li nga xamante ni moom mooy arrière plan yi comme li ngeen di gis nii si ginnaaw muy noir nii daanaka boo xoolee la plupart bu ñuy photo si studio yi da nga koy gis si arrière plan si ginnaaw donc moo nekk nii mais nekk benn couleur yow mi nga xamante ni da ngay faral di def ngay photo koo xamante ni dafa sol noir comme man li ma sol nii soo defee noir bi photom di génn kon blanc ngay jël donc kon ànd nag couleur bu blanc ñu teg nii ngay photo koo xamante ni couleur am boo ko defee si blanc wala noir du génn kon giree ngi nii kon xam nga ni turaa ngi nii yéen a ngi compter bu baax a baax voilà bii mooy fond vert bi daanaka boo leen gisee film yu bëri wala vidéo yu bëree bëri boo leen ko seetaanee ñi ngi koy tourner si li nga xam ne moom mooy fond vert wala fond bleu fond vert lan lay jëriñ tey par exemple su ma doon def vidéo ma bëgg a tourner ko si biir foo xamante ni man awma budget pour def décoration studio fond vert bii boo ko monté si li ngeen di gis si ginnaaw nii texte 16 def sa tournage ba pare sa application montage wala sa logiciel montage boo mënti yor am nga possibilité nga dindi fond vert bi def arrière plan bi benn image bu rafet comme ni ngeen koy gisee ci télévision yi moo xam générique la moo xam affiche la moo xam vidéo la wala li ngay expliquer nga bëgg muy ñëw sa ginnaaw fond vert bi moo lay dimbale pour nga mën koo def képp koo xam ne jot na si nag bu bëggee defal ko explication bi lu yomb la c'est très simple donc kon gis ngeen ni 4 arrière plan la am. parce que lu tax moom 4 noir bii ak vert bi ak gris bi xool leen bu baax a baax ak blanc bi moom mooy wata jàmm kon gis ngeen loolu léegi réflecteur yi comme ni ngeen koy gisee bii ñu monté nii am na yeneen 2 morom yu noir en même temps bu blanc bi tamit am na beneen bu nekk nii kon xam nga ni 4 la. yemuñu foofu suñ la ko jaayee dañ lay defaral li nga xamante moom mooy livraison gratuite donc gis ngeen ko bu baax a baax boo leen gisee pay bii nii moom ak bii nii ñoo yem donc xam nga ne amuñu espace pour defal leen li nga xamante ni moom mooy décoration comme studio mais comme vidéo boobu ngeen gis ci kaw rek ak image boobu moom moo nekkaat même matériel yi képp ko xam ne bëgg nga ci wooteel gaa su numéro téléphone yooyu ñu defal la sa livraison gratuite fii rek nga xay amee si Nourou Business jaa ngeen jëf